bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. waaw feebar jooji tamit macha allah nekk na feebar bi nga xam ne sonal na askan bi bu baax. jigéen yu bari sabablu nañ ay yoon pour am ay doom dangay gis ne hémorroïde mun naa doon gàllankoor pour jigéen mu ñàkk a am doom. hémorroïde mun naa doon gàllankoor ci wàllum góor tamit pour mu ñàkk a am doom. loolu nag moom lan moo si gën a fës signe bi mooy nit ki dafay constipé day seere. soo seeree carrément rek xamal ne hémorroïde nga am. mbaa yaram bi day tàng, yaram bi di tayal, suuf tànka bi di tàng, mbaa sa colonne vertébrale bi toujours daal day am métit bi nga xam ne amul fenn. mbaa sa biir bi day am ballottement di yuuxu di jooy. lii mooy mandarga hémorroïde. hémorroïde nag baaxul ci góor, baaxul tamit ci jigéen ngir ne mun naa tax ba jigéen bi du mun a am doom. te ñu ne xam nañ ne waaye sëy njaboot mooy taar-taari sëy boobu tamit incha allah comme ni ma la ko waxee amul benn feebar bi nga xam ne dañ lay jox garab te consulté foog ñu defal la consultation ñu xam ndax lii mooy sa feebar. ngir ne soo gisee ñu la defal la consultation sëñ bi soo gisee ñu ngi koy def moo nekk ne nit mun naa jàmbat bopp buy métti te fekk feebar bi si tànk bi la nekk waaye soo ko defalalul consultation doo mun a xam justement lan mooy feebar. kooku tamit su ñëwee dañ koy consulter ba xam luy feebaram yu jox ko médicament yu nga xam ne mooy faj mbir mi. hémorroïde tamit ñaari façon la, dafa am externe ak interne. loolu yëpp suñ la consulter lañ koy xam. dina ñu bari fekk génn duñ mun a xam ne am naa feebar bi te feebar bi wallahi góor yu bari waaye ñu ngi ñàkk kattan hémorroïde moo leen ci yóbbu. te tamit nag danga gis ne tamit ñu bari tamit suñu amee hémorroïde rek lan la gaay di def bàyyi ma dem jënd mbir bi nga xam ne def may comme dafay dawloo sama biir bi rek déedéet fexeel nga faj feebar bi si cosaanam pour nga mën a am résultat 100%. wa laysa lana shay'un wal amru kulluhu lillah. ñun de manuñ dara, mbir mi yëpp ci yàlla la waaye ñu si sant yàlla tamit bu baax a baax a baax. alhamdulilah sant yàlla ngir man dama fi toog pour samay yaay ak samay papa yi. te incha allah taala comme secret des hommes produit boobu waaye at bi moo nekk 5 ans di ñu ko commencé di jaay si réew mi ak bitim réew. léegi nag ñu bëgg a léegi adduna bi yëpp xam lan mooy secret des hommes ak ban mandarga moo nekk si secret des hommes ak yan matière moo nekk si secret des hommes. secret des hommes nekk na mbir bi nga xam ne baax na ci ki nga xam ne dafa am faiblesse sexuelle, baax na tam si ki nga xam ne dafa am prostate comme début prostate mbaa nga am prostate, baax na tamit si ki nga xam ne tuuti dafa am maux de ventre baax na ci moom bu baax a baax a baax. te tamit baax na tamit si ki nga xam ne waaye comme spamam comme ndoxam daa wàññeeku day développé spam, day développé tamit walax njaani yu nga xam ne yooyu warutaa manqué ci góor. ngeen ne góor yooyu su manqué rek pour nga sabab lu nga am doom day jafe. loolu soo seetee si médecine prophétique ak tamit si modern médecine daf lay wax ne sa walax njaani quantité bi lum tuuti tuuti lum niiw war naa commencé si 20 millions ba 100 millions 20 millions dem ci kaw waaye 20 millions ba 14 millions yooyu da ngaa gis ne su génnee ci góor gi mu dugg ci jigéen bi da ngaa gis ne tàngoor bi moo leen di faagaagal. so da ngaa gis ne nag loolu ñu ngi am waaye produit bi nga xam ne mooy secret des hommes boobu day renforcer les spermes waaye day faj faiblesse sexuelle, day renforcer les spermes waaye day faj maux de ventre, day faj prostate, day prévenir tamit prostate. te ñu ngi xam nañ ne sëy jaamu yàlla la. sëy jaamu yàlla la ngir ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam konte woon na sarax yi nañ gàttalal hadis bi rek. konte woon na sarax yi ba mu wax wa fii bud'i ahadukum sadaqa. mu ne nit ki looy sëy ak sa soxna saa yi dañ si am sarax. saxaaba ñu ne yonent bi ñun de jaaxle nañ nga sëy ak sa soxna am si plaisir ba pare nga am si sarax. mu ne waa léegi am ma contraire bi looy si am ñu ne bàkkaar. mu ne kon soo ko tegee fu lew rek sarax lañ nga si bindal. kon nag sama kilifa yépp laa ñaax nañ fexe ñu gëstu ba xam lan mooy secret des hommes. te incha allahu taala waaye nit ki lépp looy wax jiital si ragal yàlla bul xool xaalis day jeex waaye nag nañ xam ne
maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ku ne xamal lépp loo génnee si sa gémmiñ gile xamal ne ay malayka ñu ngi koy arrêté te alqiyama dinañ la laajte loo wax su dul dégga borom bi dina la àtte moo tax ñun nag fii Habbatu Sauda prophétique ñun suñ tiitir mooy lan mooy wa laysa lana shay'un wal amru kulluhu lillah ñun dey amewuñ dara mbir mi yëpp yàlla la te mun ñu si sutura tamit bu baax